Sénégal nuyu naa leen ndeysaan lii mooy suñu Sénégal bi nga xam ne moom lañ xam lii mooy Sénégal bi nga xam ne moom lañ hérité ci suñuy maam moom la ñuy doonne ci suñuy maam ba tax jamono ji ñu mën a am jàmm te ñu gis ni àdduna bi réew yu bari ñu ngi tàkk xoolal Serigne Mountakha ni mu dalalee. te dañu bokk ci kuréel bu mag ñun ay moine lañu moine nag ay xeetu labbe la yoo xam ne ci jàngu catholique la ñu bokk mais ñu ngi Kër Moussa nekk nañ fa depuis. ñi nga xam ne bokk na ñoom diine da leen a dalal war leen yaatu kanam war leen baax war leen oyof ba tax ñoom ñu mën a ñëw ñoom it xoolal taalibi buñ ko wan bu ñu coupé woon son bi wala ñu ne leen ñi ay taalibi murid lañ doo ko weete lu ko waral baax bëgg lu baax yaru wàccee sa bopp am discipline nangul nit ñi lii moo tax Sénégal am jàmm ngelawaay buñ ko yàq ku nekk da nga gëm li nga gëm bàyyil sa morom lu mu gëm du wàññi dara si suñu nekk fii si àdduna yàlla moo xam mooy àtte yombal xiyaam diine kenn du ko forcé kenn bu doon loolu yonent bi day kon nit di jihaad rek bu doon loolu kon jihaad bi jeex ba léegi ñu ngi rayante diine kenn du forcé kenn dara buñ yàq suñu diine dafa bokk ci patrimoine li nga xam ne moom lañ tabaxee réew mi dafa bokk ci li ñu tabaxee réew muy suñuy différence ethnique suñuy différence religieuse yëpp ñu fàtte ko teg ko nii jël Sénégal mu doon benn bopp mais benn bopp boobu ñu doon wax Sénégal léegi Sénégal dafa mel ni téeméeri bopp ak juróom-ñaar la parce que ku ne yaa ngi yaakaar ne li nga nekk mooy dëgg am nga ci droit yaa xam mais bu mu tax nga xeeb ne keneen ki ci li mu nekk wala nga koy forcer loo xam ne ko boo ñëwul ci li ma nekk rek li nga nekk baaxu wala damay xeex ak yow wala damay yàq sa der wala damay ne ci réseaux sociaux yi di la wax lu nekk wala du ma jëflanteeg yow du ma génn si yow du ma def ci yow dara bu ma la rombee sax iñaan naa laa nuyu au nom de quoi nañ defarwaat bu baax ñu bëri ñu jóge bitim réew mais ñu bëri ñu ci jóge bitim réew ñoom ñëpp musulman lañu Angleterre Amérique Canada Liban Irak ak Iran dañuy ñëw ci conférence boobu ñoom ñëpp ay musulman lañu léegi ñiy jóge fi Afrique Kenya ak Afrique du Sud ñooñu ay catholique lañu comme ñun léegi ñun ñoo leen di recevoir parce que at yi weesu ñun moom moo doon dem ci conférence yooyu léegi ñun ñoo leen di recevoir su ko defee dañu ne janvier bu ñu ñëwee bu ñu paree conférence boobu dañ leen indi fii ñoom ñu julleendoo ki yéen parce que jour vendredi lay tombé quoi ñu jullee fii bu ko weesoo bëggoon nañu kenn ci yéen ci communauté mouride bi bu ñu munee waxal benn conférence jàngal ñu conférence si jàppalante solidarité ak bokk maanaam fraternité waaw ñu def conférence bu leen mënee defar conférence pour groupe bi ñu indi délégation ci wàllu boobu baax na ñun daal loolu la ñu bëggoon ñaan sëriñ bi mois de janvier bu ñëwee ban date le 16 janvier la ñu bëggoon ñëw fi délégation boobu voilà bu weesoo bëggoon nañu tam ñaan sëriñ bi